malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokki julit yi rawatina bokki taalibe yi dellu si waat nañu ci pàkk bu tedd bii ngir waajal bés bu mag boo xam ne dañu ciy santal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sëriñam ba ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides mi fi nekkal Sëriñ Touba ñëw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci doomam ju tedd sëtam bu tedd bii Sëriñ Amdi Moustapha moom sëñ Mudu Mbenda Fall mu yëkkati ndigal loolu indi ko fii ci kër Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Cheikh Fall Cokke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ànd ak ay jawriñam ak ñëpp yëkkati lépp teg ko ci loxol seen doom ju tedd ji nga xam ne moo di Serigne Gunda Fall mii nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne moo daan jiiti bis bi at mu jot ànd ko ki kilifaam nu di ko ñaanal bu baax jotaay bii yàlla yàggal ko fii te dolli ko ak wér ci kanam ay kilifaam bis boobu ni ma ko waxee. bés la bopp dañu ciy santal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sangam bu tedd ba Xaadimu Rasuul muy bés boo xam ne ci la jote woon ngërëm te xam ngeen ne ngërëmal ki war a gërëmee ak ngërëmal ki doon sàkku ngërëm ñaari kàddu yooyu bu ñu dajee lépp mbégte lay doon mbégte moomu nag moom la ñuy sàkkuwaat sunu borom mi nga xam ne mooy dogal lépp mu àggaleel nu sunu yéene ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina màggal gi nag incha allahu taala naka jekk rek bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmo ren jii mu war a tombeek la 14 octobre incha allahu taala fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci jannatu fi la ñu ko fas yéene defee nañu ko daan defee. ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp si turu Serigne Amdi Fall muy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko di jaarale nuyoo bi rek ci Serigne. Ngunda mii nga xam ne moo teew te jot ndigal ci ay kilifaam ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal te Serigne Omar doon ko tudd léegi muy bis bi nu dëgmal di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ja muy bis boo xam ne naka jekk Serigne Bassirou Fall alxuraan daana ko taxawu muy jàmbaari Seera Fall jooju jàmbaari yoon wi ak yoonu murid wi ak yoon wépp muy koo xam ne kii lislaam bépp xam nañ ko ci lu baax doon ko taxawu ci ndigal kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay kilifaam ba liggéey bi egsi tey jii ci Serigne Ngunda mi nga xam ne moo fi toog ak jataayam waaye ni yoon wi baaxoo rek mooy jëf moom lu mu rafet-rafet na ko ndigal lay taay bis bi naka jekk buñ ko daa taxaw dañ daa jaar fi ñu daa jaar mooy sàkku ndigal ci jëwriñ Seera Fall ji ba am ko yoon woowu it la Serigne Ngunda mii fa la jaar ci ndigalul Serigne Cheikh Fall Cokki mi nga xam ne mooy jëwriñ ko Serigne Mbacke Fall ak keroog ba mu ñëwee sàkku ci ndigal li ci Serigne bi ba Serigne bi rafetlu jéego ya te koo xamal ne ko loola de am ngeen ci ndigal waaye nag nan laaji ndigal ki nga xam ne mooy jëwriñu Sëñ Tuubaa ji ndax ndigal foofu rek lay bàyyi ko yaakaar naa ba ndaw ya demee sa jëwriñu Sëñ Tuubaa muy Cheikh Modou Mountakha ba sàkku fa ndigal la sëriñ bi da koo yeesalaat gu rafet gu dëggu xamal ko ne ko am ngeen ndigal ci taxawu bis boobu ndax bu ngeen ko taxawoo nun ñëpp ngeen ko taxawul yoonu murit wépp ngeen ko taxawul kon nag sëriñ Amdi mi ngi wax ne joxe na ndigal ci bis bii nga xam ne moom la sëriñ Ngunda mii di taxawu ci ndigalu Serigne Cheikh Fall Cokki ak mboolem njabootug Serigne Mbacke Fall wala mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Bassirou Fall alxuraan daana wax ni bis bi day bëgguma ñu ci tudd sama tur ndax du sama bisub Cheikh Fall la bu ma sañoon Cheikh Fall rek lañ ciy tudd loolu ku yàgg jaxasoo ak moom xam nga ko ku yàgg dégg ay kàddoom ci bis bii xam nga ko daawul bëgg mukk ñu tudd aw turam loolu ni Cheikh Fall rek kon nag ki nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Fall tey jii baat boobee moo ko yor baat boobi nag jox na ko Serigne Ngunda mii ci ndigalul ci njiitul Serigne Cheikh Fall Cokki xamal na ko ne ndigal am nga ndigal ci taxawu bis bi nu raw na nga ko daa taxawoo
te it ñaanal na ko xamal ko na ko ne ko lépp loo si daa def da nga si def lu ko raw ren jii. kon nag wax nañ ñu rafet si njort bu baax a baax a baax ñu ngi woo kon taalibe yëpp rek di woo murit yëpp di woo bokk yi di woo am di jàmm yi fépp fu waay ne xam ne bisum njariñ a ngi nii boo xam ne képp ku bëgg lu baax mën nga fee jële njariñ. sëñ Bassirou Fall Alxuraan mi ko doon taxawal ci ndigal rek la ko doon taxawal képp koo xamante ni yaa fi mos a nekkal Cheikh Ibra Fall lépp lu muy def ci ndigal lu koy tënk sëñ Gunda Fall mi mu fi bàyyi ñu ngi koy ñaanal sa borom dëgëral ko te may ko kàttan bi sëñ bi bàyyi ko lépp lu mu fi tënk ci ndigal kilifaam la ko def sëriñ Aliou Fall mi wut woon sëriñ bi avant muy dox dara ci bis bi ca moom la dem mu jox ko ndigal ne ko la sëriñ bi doon def am nga ndigal def ko ginnaaw bi sëriñ bi nekkee ba yàlla weddi loolu sëñ Cheikh mi fi nekk muy kilifaam muy léppam ba mu fa demee dogoon kat bis boobee loo ci wax boo nee ñu def ko ñu def boo nee ñu bàyyi sëriñ bi ne ko am nga ci ndigal daan ni ko nag yabal naa laat nga dem ci sa imni bu benn mi fi nekk Cheikh Ibra Fall laaj ko ndigal su la joxee ndigal nga jafe ko mand ak sëriñ bi dem ci sëñ am di mu feddli loolee jox ci cant ngërëm ni nañ ko def ban fa jógee ñu dem ci sëñ Muntaxa mi nga xam ni muy kilifa ak ñëpp la sëñ am di muuru mbenn wax mu feddliwaat ko kon nag ñi nga xam ne bis bi sëriñ Gunda Fall mi ngi koy def ci ndigali ay kilifaam ak mboolem njabootu sëriñ Mbacke Fall gépp ak mboolem waa kër sëriñ Bassirou Fall Alxuraan yi nga xam ne daa bokk ak ñoom bàngaas bi waaye yàlla dogal mu nekk ca kaw nag ñun ñëpp ñu ngi koy ànd ak ñoom di woo ñëpp bàyyiwul kenn sëriñ baa ngi ci woo mboolem njabootu sëriñ Touba gi ak mboolem rakki sëriñ Touba yi nga xam ne dañoo bokk ci yoon mu sëriñ baa ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn ni mu ciy wooyee ñooy la ci woo buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp li tàmbale ci sëriñ Bourou Moussa Fall ba ci maam Saliou Fall sëriñ bi ne bàyyiwul kenn nee naat mi ngi ci woo Cheikh si mi ngi woo ñëpp fépp fopp taalibe ne mbaa koy wax ashadu an laa ilaaha illallah te di julli te bëgg tiyaaba sëriñ baa ngi laay woo ci bis bi ndax bis moom bisum njëriñ rek la bis boo xam ni dañ koy gàttandoo jàng alxuraan ak sikkar ak def salaatu fatiha ak def istixfaar ak togg ñam di joxe loolu rek mooy lislaam te bis bi noonu rek la ko sëñ bi sàkkoo te noonu rek la koy defee kon nag sëriñ bi nga xam ne képp ku dégg kàddu gi ak foo mën di ne woote bi yaa ngi ci sëñ bàyyiwul kenn mi ngi woot président Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekk jiite réew mi di woo ministre am di woo ministre de l'intérieur di woo gouverneur Diourbel di woo sous-préfet di woo préfet di woo président communautaire di woo ñëpp képp koo xam ne daal ab jullit nga mbaa nga am loo xam da nga ko yor ci réew mi te bis bi doon bisum ñëpp bisum jullit yëpp bisum njëriñ yëpp sëñ bi neen bàyyiwul kenn nañ ko taxaw te def ko nañ ko daan def daara alxuraan it sëriñ baa ngi leen di soññe ndax sëriñ bi nga xam ne moo ko taxawaloon kat alxuraan la jiitaloon ci lépp ndax su musaan toll ci waxtu yi apportam sax la daan taal di wër daara alxuraan pour ñuy def ay alxuraan di ko def addiyee Cheikh Ibra Fall ñii di jàng xasida ak lu waay man ren jii nag dañuy sàkku képp ku ko def nga yéene waale ci sëriñ Bassirou Fall Alxuraan ak sëñ Aliou Fall ñu nga xam ne ñoo taxawaloon bés bi sa borom dugal leen ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall loole ba lépp lu ñu bëgg sa borom defal leen ko sëñ bàyyiwul kenn. di yëkkati sunu kàddu ci njiital sëriñ Gora Mbodj mi nga xam ne moo jiite daayira sëñ Mbacke Fall yi ñuy kàddoom leen yëkkati sëriñ Gora mi nga woo mboolem daayira yi nga xam ne danoo aju ci kër sëñ Mbacke Fall di njiital Baye Cheikh Diop Dakar ñu ngi koy woo ci bis bi ñoom ñëpp di woo daayira yi nga xamante si ni ñoo aju ci liggéey bi daan ànd ak ñun waa kër sëriñ Modou Karasi la yi nga xam ne daan ànd ak ñoom liggéey bi ci njiital sëriñ Ibrahima Diallo ak Baye Magat di woo daayira Rabita bi nga xamante si ni at mu jot moom la daan àndal liggéey bi ki jiital sëriñ Ablaye Badiane di woo soxna yi nga xamante si ni ñoo loon bokkal liggéey bi ku ci mel ne soxna yaa Ngoone Fay mi nga xam ne moo jiite soxna yëpp ak yaa Jàbba Sekk ak yaa Sooda Ndiir sëriñ Gora Mbodj mi ngi woo daayira yëpp di woo boolem daayira yi nga xam ne danoo aju ci kër Cheikh Ibra Fall bàyyiwun kenn góor jigéen mag ndaw mi ngi woo ñëpp képp koo xamante si ni dégg nga woote bi rek te aju ci kër Cheikh Ibra Fall na nga xam ne lii mooy sab woote sëriñ Maam Cheikh tamit mi ngi soññee ñi nga xamante si ni ñoo jiite la 5 bi te yor liggéey bi guddi Maam Cheikh Fall gi mi ngi koy soññi ñëpp góor jigéen mag ndaw bàyyiwun kenn te ñaanal suñu jàmbaar ja sëriñ Bassirou Fall Alxuraan saa borom dolli ay ngërëmam ca barsàqul Muhammadiya sëñ bi daan wax ne ñam yi may liggéeylu kat muy dugg njabootu sëñ Tuubaa ak seexam yi ak daara yi mooy dalli bis bi su amal rek te kenn ñëwul sax ne li may def ci bis bi ne doy na ma kon moom bëgg na jëmmam ji ñu ànd ak moom jariñu ak ñi ñëw ci bis bi waaye noonu loolu nan la ko sëñ bii defee liggéey boobu bu fekkente ne mën nañ koo estimer ba mën a waxtoo bi fii ci télé bi kon ci ñëpp na yaakaar loolu sëñ bi defaru ko fii ci ndax loolu liggéey bis bi daan am dem Tiwaawan
sëñ bi daan génne liggéey boobu nu fanaan ki liggéey ko ba ci fajar nu yóbbu ko ci njabooti kër sëñ Touba ci buntu yeeg seex yeeg ñëpp ba kenn ku ne jot ci sa wàll. loolu nag sëñ bi daa waxan ne li tax mu di ko def sëñ Touba mi nga xëy moo gërëman sunu maam ba tax mu am bis ñu jox ma ko ma di ko taxaweel ne loolu moo ma gën a yitteel ci bis bi moo ma ci gën a farataal. loolu muy def nag ci wàllu ñam yooyu te mu koy yëgal mboolem daayira yi ak taalibe yi ak ku di ab jullit ak képp koo xëy yoonu mu rëcc mooy si la pas-pas fasu rawati nga di Baay Faal sa alal bu ñëwee ci loxob sëñ Ngunda ak li mu am da koy dugal ci liggéey boobu buñ ko liggéeyee ba mu sotti bañ séddale ko la fi des lépp it da koy delloowaat teg ko ci loxob baayam sëriñ Cheikh Diok mu joxal ko Cheikh Fall mu joxal ko sëñ Touba. sëriñ bi nag mi ngi woo mbooleem daayira yi nekk ci réew mi ak bitim réew am na ci daayira yoo xëye nag sëñ bi daa mel ni tudd na seenu tur waaw muy Cheikh Ibra Kane ci Italie ak Cheikh Bara Diop ci Espagne. moo tax nag sëñ bi di ci woo ñëpp niñ ko baaxoo defee nag sëti Serigne Mbacke Fall yi nga xam ne ñoom itam ñoo ànd ak Serigne Ngounda màggal gi dañuy def at mu jot ñu def benn conférence bu ñu nee suba la màggal gi. conférence boobu alxames incha allahu taala le 13 octobre lañu ko fas yéene def fii ci kër gi ci ginnaaw tàkkusaan waaye moom itam dañ koo delloowaat ci àndandoo yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ndax bés bi dañ koy séddee Serigne Maam Mbaye Lo mi nekkoon Thiès ci njiitul jëwriñam Serigne Moustapha Lo di ci woo bokk yëpp buñ nee Maam Mbaye Lo nag day ànd bu ne maanaam mbooloo mu ne day am ku jiitu waaye njabooti Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp lañ ciy woo di ko ànd ak seen i sët ak bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Ngounda màggal gi noo ngi séentu ñëpp di sant ñëpp di ñaan ko fi teew yàlla faj sa aajo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.